enfants salaamaaleykum di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gannaaw ba nga xamante ni jëbbal nañ sunu borom ki nga xamante ni moo di Jim Mbaye di ko ñaanal këram nga mu jëm yàlla ko gënal fu mu jógee yàlla yërmande yàlla wàcc koom ci barki rasulullahi Joogu ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan si différentes plateformes yi nga xamante ni ñoo fi nekk. waaw maa ngi lay fay di leen ziar yéen ñëpp jël seen nuyoo jox ko Fadal ñu séddale leen ko ndax yéen sama ay frère ak ay sœur rek a fi nekk. waaw di leen ko jaale bu baax a baax tonton Jimi Mbaye ndijaay comme ni ma ko daan woowee ndijaay laa ko doon wax mu naa ma jarbaat vraiment ñuy ñëw fii nag lu bari ci kër gi waaw ma bari fi tànk lool di ko jaale waa kër gi yëpp waaye ba ci ñi gën a ndaw vraiment waaw di leen ko jaale ñoom ñëpp waaye vraiment. Ndiogou kan moo nekkoon Jimi parce que comme daan nga ñëw ci kër gi du ñàkk nga xam ay jikko yoo xamante ni moom la làmbool en dehors de yaru gi ñuy wax ci moom ak kenn gi nga xamante ni moom la wàcce boppam. leen de xam naa ko moom mooy baax ci moom la tàmbalee ci moom la yam li may wax ni njabootam buñ seetaanee dinañ xam li may wax moom it fa mu ne dina xam heure bu ma neex laa fi ñëw ak gaay te buñ ñëwee dañuy perturber kër gi te du wax dara dañuy ñëw perturber ubbi studio bi dama koy am na bés boo xam ne dama ko fekk sax muy liggéey ci leneen ma ñëw ubbi par force ñu dugg toog mu arrêté ñuy waxtaan vraiment waaye nag ay soxnaam it baax ndax ñoom ñoo ñu ubbil fii ay doomam it baax beneen bi aussi gis naa ne boo bëggee waajur rek moom da lay bëgg waaw si wax ak sama yaay téléphone sa yaram day daw vraiment waaw bi ma koy mujjee gis nag fii la boobu dugguma nag dama romb rek fekk mu taxaw ma ànd ak sama ñoom yaay ak yooyu rek ma taxaw daal di ko tooñ daal di ko ne sëñ bi na nga def sama beneen dijaay bu tudd Jimi Mbaye laay seet ndeysaan mu ne ma pardon boo yow la kan ndeysaan muy reetaan may reetaan ñu dem ndekete boobu mooy doon suñu mujjee gisee quoi terewul bon muy ku baax ñu koy jaale ñëpp di ko jaale tam suñu ndijaay yuusu ndax moom it wéet naa ak moom ba tàyyi mu wax ma digganteem ak yuusu wax ma lu bari moom Jimi ci boppam ba wax ma année bu muy njëkk a am Grammy Award daanaka moo ko njëkk a am sax yuusu waaw am na trophée yu mag yoo xam ne moo ko njëkk a am sax vraiment moom daal ba pare baax bëgg reetaan ñàkk problème xam nga soo añandoog moom bu añ bi du gaaw a jeex ndax ay waxtaan ak reetaan vraiment dinañu manqué quoi dinañu manqué trop ci bés bi ñu ñàkk ki nga xamante ni tamit moo di la xalifa des Baye Fall mu nekk bés boo xamante ni ñaari tiis moo daal di daanu suñu kaw. non affaire bi kay dafa compliqué parce que ñun dañoo yeewu ñu ne sëñ Amdi Modou Mbend xalifa général des Baye Fall dafa dellu ca maam Cheikh Fall vraiment dama yeewu léegi ñu wax ma ko taalaguma sax sama téléphone ñu woo ma tam wax ma tons Jimi yàggul dara Serigne Bassirou Anta Niang xalifa maam Thierno Ibra Fati ak ma sekk Thiam moom it génn ak ma sekk Thiam fondation Kër Rasoul ak bërki Démo Ndiaye ñoom sëñ Fallou Fall ak waa jàmm gën yi ñoom aba affaire bi daal na fi yem yàlla def fi gudd fan ak jàmm ak wér ñu koy jaale ñëpp di ko jaale ñëpp waaye waaw di ko jaale mboolem Baye Fall yi di ko jaale surtout sëñ Amdi Modou Mbend yëpp waaye waaw maa ngi leen koy jaale ñoom sëñ Modou Gayna Mbend sëñ Modou Mbend Fall ak waa kër maam Cheikh Ra Fall yëpp di leen ko jaale waaye di ñëwaat ci fii ñu ne muy tonton Jimi Mbaye di ko jaalewaat àdduna ndax moom léeg-léeg daf ñu doon expliquer ñi mu xamanteel ci àdduna yëpp à travers musique moom nag Mouhamed la tudd ñu naan ko Mouhamadou xëy na idolam moo nekkoon Jimi Idriss ñu koy wooyee Jimi Mbaye
mais ñu koy ñaanal fa mu jëm. amiin amiin yàlla na ko gënal fi mu jógee mu nekkoon taalibe Cheikh bu mag aussi ku bëggoon julli nag. waaw julli moom bëggoon na ko quoi. macha allah vraiment yàlla ko yàlla xaare àjjana. ma koy jaale waat tonton Youssou. bu baax di ko jaale yéen presse bi. ñoom Fadal jaale ko sama rakk wër l'ambassadeur bi ma àndal. tamit ak ñëpp waay. vraiment jaajëfati di rafetlu yéen it seen liggéey di leen ñaanal yàlla jàppale leen ñu am solo ngeen ci réew mi di leen wax ne yéen it mën ngeen defar lu bari mën ngeen defar lu bari kon dëkk bee ngi noonu ci seen loxo defar leen ndax yéenay jottali kon lu ngeen mën ci jottali lu baax jottali lu rafet jottali lu war a jóg na ngeen ko def lu ngeen mën ci gas suul lu warul jóg gas suul loo xam ne day yàq ngeen def ko voilà jërë ngeen jëf aafiya rek lu dëng ci wax ji man la maa ngi koy tuub lu fi baax sante naa ko sëñ aafiya mu sëñ Fallu jërë ngeen jëf Fall aafiya rek ñu jël ko muy joué li nga xam ne mooy guitare solo tur bi nag ça renvoie à beaucoup de choses Jimi Hendrix un grand guitariste boo xam ni ñëpp ko xam à travers le monde mais aussi Jimi dafa fekkoon seen kër ñuy musique parce que bon boobu xam naa du ngeen gane àddina amoon na benn orchestre bu ñuy tudd les Merrymakers El Hadj Mbaye bii ku njëkk a jëndal guitare foofu la nekkoon xam nga doo bëgg dara te gisoo ko wala gisoo ko nekkoo ci cadre boobu muy évolué voilà mu nekk gis bu man na dévoiler ay compétences gis nga nekk ak leadership dafay développer ay compétences moo tax ku mu nekkal du temps vers la perfection te maa ngi ko gis ñaari situation buy njëkk bi Habib Faye la bi ci des Jimi la te bu ci nekk keroog dafay génne man maa fa nekkoon di wax au nom de l'artiste mais beneen bi am solo te mu gën ma marqué mooy bi ñuy formé fekkee ma ci boole def maa ngi TFM man fekkee ma ci boole Youssou jël ay quelques personnes indi leen ñu nekk ci cellule de communication fekkee ma ci boole alors mu nekkoon ci campagne bi mu defoon benn opération bu ñuy wax opération wër ndomb boobu man maa doon interroger Youssou muy répondre mais bu orchestre joué ba pare je me souviens très bien bi ñuy toog maak moom di waxtaan ci loolu dafa woo Jimi mu ñëw toog boobu sax deviné wul sama niveau de relation ak Jimi mais bu lay won rek ni dans la perception c'est-à-dire ci déggin da lay won ni nit dafay am sentiment d'appartenance loolu gis nga loolu ko nit ki développé da koy may mu réussir ci lu bari bëgg dara wane ni ci laa bokk day tax ñu gën a góorgóorlu parce que lay tax ñuy ràññee la nga bëgg day fekk nga taxaw ci taxawaay bu am solo donc loolu moo caractérisé Jimi beneen bi ci des il voyage beaucoup mais à chaque fois bu cérémonie familiale amee muy décès muy mariage da daan ñëw gàmmu jotee da daan ñëw ses grands frères daan na ñëw vacances mais bëgg mbokk gi daf ko jëlee ci papaam Maodo Malick Mbaye bu anamo rakkam bu ñuy wax Paate moom lañ ko tuddee Maodo Malick Mbaye sam papa lañ ko tuddee donc mag ñi dañ fee bàyyoon benn socle de relation familiale boo xam ne moom daf ko pérenniser amul woon jot di ñëw tout le temps parce qu'il était en voyage mais à chaque fois bu ñëwee il se rattrape pour ñëw bokk ak famille bi ci loolu tey rek Ndeye Mbaye mi ma woo ma foog ñu daje ci kër gi pour ñëw mën a taxawee bis bi mais sur le plan professionnel nag ci loolu la ñuy waxee nit nga nit day am bëgg-bëgg day am ambition day wut moyen yu ko tax mu réaliser ambition bu ko gisee bu ko amee ba pare mu nekk ci cadre bu koy may mu améliorer référence am Jimi Hendrix mais ay concurrents c'est-à-dire ñi nga xam ñoom la daan diiranteel mbagg ci le continent africain daf ci bokkoon kenn ku nga xam ne xëy na di ngeen ko xam bu ngeen xoolee ci archive di ngeen ko ci gis Bembeya Jazz National de Guinée la nekkoon ñu koy wax Sékou Diabaté Bembeya boo demee regard sur le passé ci présentation orchestre bi ngeen gis ñu ko ciy présenté gis nga Sékou Diabaté Bembeya il faisait partie des plus grands solistes ci Afrique mais ak Jimi tout le monde a oublié Sékou Diabaté kon moo lay woon nii nit la koo xam ne beneen bi ci des nag sur le plan social mooy ñu rendre hommage Youssou Ndour parce que bu fekkee sama rakk mu nekk ak moom jox ko benn cadre d'épanouissement mu réussir mais c'est parce que Youssou aussi a été leader mais li ma ci gën a marqué c'est l'aspect familial de l'orchestre
parce que am nga un orchestre bu ngeen joué ku nekk dem mais l'aspect familial c'est-à-dire ku ne jàpp ni yëf yi sa yëf moom moo gën a jafe. et il a dit tout de suite nee na daf ma daan wax lan moo xew c'est-à-dire il faisait attention ci nit ki ak pourquoi nga def lii il lui posait des questions parce que loolu mooy interaction bi nga xam ne moo war a tax diggante nit ak nit mais it aussi ñu leen di gërëm parce que dina permettre ñi bëgg musique di ko def ñu xam ni kenn du ko fooyee kenn du ko fooyee bu ñu ko doon fooyee Youssou Ndour du egsi fii kenn du ko fooyee ba pare du def musique lu neex mel am na ñoo xam ni lu leen neex mel defe ni musique moo leen di permettre loolu la société ne leen pardonne pas ça parce que du naan du tox du indi ay attitude non du loolu c'est un métier noble boo xam da nga koy bëgg di ko exercer fexe ba àgg ci foo xam ne dina la teral te looy def di ca tedd doo ko fooy. La famille organise une famille, c'est une responsabilité. Takk jabar, c'est une responsabilité. C'est une responsabilité d'abord de protection. Parce que si jabar yaa ko war a protéger. Njaboot ji nga ci am yaa leen war a yar yaa leen war a tette yaa leen war a yor yaa leen war a yar kon nekk artiste ne te donne pas droit à tout. Artiste laa tax ngay wax am na loo xam ne sañoo ko normalement waroo ko sañ. beneen gis aussi un métier il faut avoir un métier et ensuite développer le métier par rapport à tes ambitions xam nga nekk yor guitare rek di guitare nekk ci benn question mais àgg niveau bi mu àgg ça veut dire que non seulement soxal na ko gëstu na ci jàng na ko ba pare il est sérieux gis nga nit bu muy def te sérieux du ca am la mu ca bëgg nit bu muy def te sérieux du ca am li mu ca même yéen dans la perfection de la communication il faut aller au-delà même de dama am diplôme de communication moi j'ai fait la communication j'ai un master en communication aller au-delà de la communication mooy fexe ba dans l'exercice de tes fonctions qu'on dénote le sérieux et le respect qu'il faut parce qu'il faut donner du respect à ton métier pour ñi ngi koy wax ñu jox la cër boobu boo respecté wul sa métier doo ko mën a def beneen bi ci des il faut se perfectionner la communication ce n'est pas un vain mot yombul c'est un comportement c'est une opération perpétuelle de séduction la communication donc damay kontaan ci gis leen ngeen wut ay éléments ba pare génne li war a génne gis nga il ne faut pas s'attarder sur les détails mën na attirer nit ñi di tuuti xalaat mooy les propos là yi génn saaga ak yooyu mën ngeen ko dépasser on peut aller à partir d'une déclaration susciter une réaction une réflexion nga xam ne nit ñi dañu di pousser ñu xalaat et ça c'est important. Problème d'éducation la éducation la et le respect de soi yow ak ñi toog ñëpp kenn waru cee may nit mu gisal la wala mu xamal la lu mu lay weere ba nga koy rëccu ma jox la benn exemple nit dafa yàq sama der waxul bii der pourquoi waxul bii der parce que bu ne dafa yàq sama der c'est au-delà de sa personne mooy fi nga bokk askan wi amoo droit wax ñu gàttal la ensuite être artiste ne veut pas dire aller partout Youssou Ndour foo koy gis fan loolu ndax dajeeg moom fu war a dem bu toogee bu paree mu dem moom dafa xam ni dafa am siiw na am na jabar ami doom gi muy a toujours protégé sa famille kenn du ko dégg ci leneen beneen bi ci des il a partagé son expérience ñaata woykat la ànd ak ñoom ci ay seeni CD combien c'est la ça c'est la générosité gis nga boo bàyyee sa jabar bàyyi sa doom boo génnee da nga jàpp ni waroo leen a tax wax lu tax wala nga def lu tax ñu gàkkal leen doom ak jabar kenn du leen gàkkal richesse su yàlla bu mu la jox la
da nga ko war a préserver te la meilleure façon de préserver sa jabar mooy nga préserver sa image siiw moom ku ne mën na ko def mais mën nga siiw ñu respecté ki siiw nag def lu ko neex moom jaru ko tu n'as pas besoin d'avoir un métier pour siiw boo solee bu mu xonq dem marché sàcc siiw une confiance mutuelle et la reconnaissance du talent de l'autre mooy respect mutuel nga respecté ko ci métier bi ñu exercer ngeen ànd ak liggéey nga reconnaître talent ba di ko laaj xalaat boo dee wax te loolu li la koy may ñu lay laaj sa xalaat day fekk nga am talent fekk nga sérieux fekk nga am personnalité fekk nga am autorité parce que góor day ànd ak nit ci relation yu sincère teg ko ci fulla te bañ a trahir la trahison ne doit pas exister parce que day détériorer ay rapports et quand les rapports sont détériorés les comportements changent et quand les comportements changent la société le milieu le cadre de vie change et ça rend malheureux et ça rend difficile l'existence. Merci beaucoup mais maa ngi leen di jégalu damay jaxase tubaab beeg wala